مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu musuloo si borom bi tabaraka wa taala di musulu si seytaane di wéeru si borom bi si musul ñu si seytaane di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu defal dégg ak topp yàlla na nga leeral suñu làmmiñ te it leeral suñu xol te it yàlla na nga fecc suñu làmmiñ si kàddu yi ñuy bëgg a wax mooy laxdari bi nga xam ne si la ñu nekk te muy fiq bu am solo ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ay auditeurs yi di ñu bàyyi xel jamono ju nekk si darsu fiq ak yeneen leçon yi ñoo ngi leen di ñaanal jàmm fu mu leen mënti fekk di ñaanal jàmm borom kër gi di ko ñaanal wér ak gudd fan ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ak suñu techniciens yi nga xam ne saa su nekk ñi ngi ñuy yombalal kàddu gi bu mën a leer si yéen mbokk julli ñoo ngi continuer suñu darsu laxdari si julli waaye si buntu boo xam ne nii wax naa leen ko si darsu yi weesu muy buntu bu am solo muy buntu jamaj ginnaaw bi ñu waxee ku juum si farata wala ku juum si sunna noo koy defaree léegi nag kii nga xam ne moom li mu juum du farata du sunna maanaam si ngëneel yi la kooku lan mooy àtteem ak nan la koy defaree moom lay wax ne waman jaxara ku biral fil xunuuti si xunuut fala sujuuda déet sujoot alayhi di ko war sa biral boobu masalan xam ngeen ni xunóot surtout si jullik suba si ràkk bu mujj bi boo jàngee sa saar ba mu jeex da ngay xunóot waaye si suuf nga koy wax yow nga daal di koy wax si kaw bu boobaa dara du la war su fekkente ni nag yow yaa ko tey xunóot si kaw te waroo xunóot si kaw tey googu nga ko tey def ko day sib nañ ko waaye ba tey du yàq sa julli moo tax mu ne te xam ngeen ni xunóot ci ngëneel yi la bokk moo tax mu ne wa man jaxara ku biral mooy wax ci kaw fil xunóoti si xunóot te xunóot ci suuf lañ koy wax si jullik suba mu ne fala sujuuda déet sujoot alayhi di ko sa war walakinahu waaye nag moom yukrahu sib nañu amduhu tay ga maanaam soo tayee xunóot nga wax ko ci kaw te yow yaa ko tey bu boobaa jëf jooju nga jëf sib nañ ko waaye nag du yàq si julli ndax lu ñu sib si julli day wàññi sa yoolu julli waaye du ko yàq mu ne waman zaada ku dolli nag as suurata saar fi rak'atayni si ñaari rakk yi nga xam ne al axiratayni mooy ñaari rakk yu mujj yi xam ngeen julli ñeenti rakk yépp moo xam nga yalu ko wala nga biral ko ñaari rakk yu mujj yi kenn du si jàng saar ñaari rakk yu jëkk yi ngay jàng faatiha ak saar waaye ñaari rakk yu mujj yi moom moo xam muy jullik biral wala muy jullik yalu ñaari rakk yu mujj yi moom kenn du si jàng saar faatiha rek nga siy jàng léegi nag yow ñaari rakk yooyu danga see dolli saar ginnaaw bi nga jàngee faatiha mu ne kooku lan moo ko war moom lay wax ne waman zaada ku dolli as suurata saar fi rak'atayni si ñaari rakk yi
al axiratayni yu mujj yi kooku fala sujuuda déet sujoot alayhi di ko sa war kooku du sujoot ndax loolu kenn du ko jàppee yokk kooku kon ñi ngi si yi nga xam ne soo ko bàyyee sujoot du la si war wala soo ko yokkee sujoot du la si war si loolu la ñu nekk fi mu ne ba nit ki bu mu jàpp ni mukk dangaa jàng saar si ñaari ràkk yu mujj yi juum jàng ko dangaa yokk déedéet yokkuloo bu boobaa it dara du la si war mu ne wa man samia ku dégg nag zikra muhammadin turu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dooli xéewal te moom wa huwa fi salaati booba moom mi ngi si biir julli fa salla alayhi mu julli si moom xam nga boo déggee turu yonent yàlla muhammad toujours rek da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam foo ko mënti déggee waaye nag si biir julli moom soo ko déggee moom doo ko wax waaye boo juumee wax ko nag ndax yow sa làmmiñ tàmm na ko tàmm na yow foo déggee turu yonent yàlla muhammad rek tàmm na ko ba da ngay wax sallallahu alayhi wa sallam nga nekk si biir julli nag nga dégg ko tudd yonent bi nga ni sallallahu alayhi wa sallam te fekk ni yaa ngi si biir julli te da nga koo fàtte mu ne kooku lan moo ko war moo tax mu ne wa man sami a ku dégg zikra muhammadin ñu tudd muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla dolli xéewal te musal ko wa huwa te moom fi salaati mi ngi si biir julli fa salla alayhi bi mu ko déggee moom mu daal di julli alayhi si yonent bi daal di wax sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kooku day fala shay'a alayhi déet dara di ko si war sawaun moo xam moom kaana dafa nekk saahiyan di juum moo xam ba mu koy wax da koo fàtte wax ko aw amidan wala sax fàttewu ko waaye moom moo tey wax ko mu ne ñaar yooyu yëpp dara du ko si war du sujjóot aw qaa'iman wala sax bi mu koy wax dafa fekk mi ngi taxaw di julli aw jaalisan wala sax boobu fekk mi ngi toog mi ngi nekk si toog nga xam ne si toogaay la nekk kooku situation yi yëpp bu ko si fekkee mu wax sallallahu alayhi wa sallam te fekk ni dafa dégg kenn wax ko te fekk mi ngi si biir julli moo xam moo ko tey wala dafa juum mu ne boobaa dara du ko si war du ko sujjóotal te du yàq julliim moo tax yonent yàlla Muhammad rek a màgg waaye keneen ku dul moom boo nekkee si biir julli ñu tudd turam nga am loo sa teg rek sa julli yàqu na ba mu des yonent yàlla Muhammad kenn tolloowul ak moom ndax moom rek ngay tudd turam si biir julli ndax booy taayi sa taay bu mujj da ngay wax da ngay julli si yonent bi waaye amul keneen koo fa sañu tudd mu ne wa man xara aku jàng nag suuratayni ñaari saar fa aksara wala lu ko gën a bari fii rak'atin waahidatin si benn rakka maanaam benn rakka bi da ngaa jàng Fatiha jàng saar daal di jàngaat beneen saar encore wala sax nga jàng sax lu ëpp ñaari saar si benn rakka bi kooku lan moo ko war wala ndax dara dina ko war wala déet moom lay wax ne wa man qara aku jàng suuratayni ñaari saar fa aksara wala lu ko gën a bari fii rak'atin waahidatin si benn rakka wala sax aw xaraja mu génn min suuratin si saar ila suuratin dem si beneen saar mooy ngay jàng saar wi ba si yàgg nga daal di génn saar wi fekk dugg nga beneen saar loolu léeg-léeg mu am si doomu aadama nga xam ne saar yi dafa am fu nuroo ngay jàng saar wi ba si yàgg rek dugg si beneen saar te yëgoo ko aw raka wala sax mu sujjoot qabla tamaami suura balaa saar bee jeex maanaam nga tàmbali ab saar rek daal di sujjoot maanaam nga ni qul huwa allahu ahad allahu samad jeexul nga daal di sujjoot kooku lan moo ko war ñu ni fala shay'a alayhi déet dara di ko si war fii jamii zalika si yooyu si yi mu la waxal yëpp nag yi mu la waxal yëpp bu ko dalee si julli dara du ko si war mooy lan mooy da ngaa jàng benn saar jàngaat beneen saar si benn rakk wala nga jàng si lu ëpp ñaari saar dem ba ñetteelu saar te lépp si benn rakk bi la mu ne dara du la si war
wala ngay jàng saar wi ba si yàgg nga daal di dugg beneen saar bu bokkul ak saar wi ngay jàng mu ne boobu ba tey dara dul ko feeg li ngay jàng alquran la daal moom dara du la si war. mu ne sax wala nga tàmbali saar bi jeexul nga daal di rukoo comme ni ma leen ko misaalee léegi waaye yow rukoo nga moo xam jàng nga benn aaya wala jàng nga ñaari aaya waaye yow ala kulli xaal jàng nga aaya nga daal di rukoo mu ne yii yëpp dara du la si war. mu ne fala shay adir dara alayhi di ko si war fii jamii zalika si yii yëpp nag du ko sujootal te du yàqu julleem. mu ne wa man ashaara ku junju fii salaat yi si julleem bi yaddi yi si loxoom aw raas yi wala boppam ba tey it kooku fala shay alayhi deet dara di ko si war. maanaam da ngay julli am kuy jël dara te gisu ko nga daal di def nii junju sa loxo mu gis ko nga continuer sa julli loolu dara du la si war. wala ngay julli am ko wax nangam nga def nii sa bopp junj sa bopp dara du la si war. moo tax mu ne wa man ashaara ku junj fii salaat yi si biir julleem bi yedd yi si loxoom la junjee te loolu it maanaam nit ki xale bi sax mi ngi dox di jëm si lu koy gaañ te yaa ngi si julli gi te munoo wax nga daal di def nii daal di junj ñu gis xale bi daal di koy jël dara warulu si. wala nit daal di lay romb fekk yaa ngi julli mu daal di wax ne nangam ak nangam nga daal di yëngal sa bopp loolu dara du la ci war. mu ne wa man karrara ku baamtu nag alfatiha fatiha saahiyan fekk ni dafa juum kooku lan moo ko war sajada na sujjóot baada salaam yi ginnaaw sëlmal. maanaam dangaa jàng si benn rakk bi fatiha ba mu jeex nga baamtuwaat fatiha bi bu boobaa te njuumte moo tax bu boobaa wala ñàkk xam bu boobaa da ngay sujjóot baada salaam. bu fekkente ni nag yow yaa ko tey njuumte taxul jàng nga ñaari fatiha si benn rakka te yaa ko tey juumoo fàttewuloo li nga def yow yaa ko tey mu ne kooku day fa zaahiru li gën a wér albutlaanu mooy yàqu mooy julli nga yàqu na li gën a wér. foofu nag comme que werante dasaa am bu boobaa werante bi nee nañ daal li gën a wér maanaam li ëpp si li gën a wér surtout boo demee nag si ngiru imam Malik moom dafa ni loolu moom day yàq julli. moo tax mu ne wa man karrara ku baamtu alfatiha fatiha saahiyan te fekk ni njuumtee tax wala fàtte sajada na sujjóot ba'da salaam yi ginnaaw bu sëlmalee. waaye nag wa in kaana su nekkee nag amidan ni moo ko tey jàng fatiha si benn rakka jàngaat ko encore te moo ko tey fa zaahiru li gën a feeñ te li gën a wér albutlaanu mooy yàqu julli ga mooy julli ga yàqu na. mu ne wa man tazakkara suurata baada inxinaa'ihi ila rukuu'i fala yarji'u ilayha. mu ne koo xam ne nii yow da ngaa fàttaliku ne saar wi jàngoo ko da ngaa jàng fatiha ba fatiha gi jeex rek ngay rukoo bi nga jëmee si rukoo gi sa xel ni yar ni man kat jànguma saar ndax da ngay siggi pour jàng saar wi wala da ngay continuer moom la lay wax ne doo siggi da ngay continuer. ndax comme que dugg nga farata boo xasee ba dugg farata doo delluwaat di dabu sunna parce que saar wi sunna la te rukoo gi farata la te dugg nga farata doo delluwaat di dabu sunna. moo tax mu ne waman tazakkara ku fàttaliku as-suurata saar baada inxinaa'ihi ginnaaw bi nga xamee ni lunku na pour di rukoo ila rukoo i jëm si rukoo bi mu ne kooku falaa yarji'u bu mu dellu si ilayha sa saar wa kooku bu mu dellu si saar wa waaye nag am na lu ko war ndax bàyyi na saar
waxoon nañ ko si masala bee saar la bàyyi saar sunna la taxawaay bu sunna la kon bu boobaa moom loolu bu bàyyi da koy waral mu sujjóot qabla salaam waaye nag bu mu dellu si waat mu ne wa man tazakkara ku fàttaliku nag asirra yàllu awil jahra wala biral qabla rukuu la njëkk muy rukoo yow da ngaa waroon a biral si julli gi nga daal di koy fàtte daal di yàllu wala da ngaa waroon a yàllu si julli gi nga daal di koy fàtte daal di biral comme ni ma leen ko waxee woon julli tisbaar da nga koy yàllu nga daal di kàbbar rek commencé wax si kaw wala julli timis da nga koy biral nga kàbbar rek di wax si suuf waaye nga fàttaliku ko nag bala ngaa rukoo yow fàttaliku nga ne yow mii kat yaa ngi yàllu te da ngaa waroon a biral nga fàttaliku ko bala ngaa rukoo lan nga war a def moom lay wax ne wa man tazakkara ku fàttaliku asirra yàllu awil jahra wala biral qabla rukuu la jëkk muy rukoo kooku lan la war a def mu ne aadal qiraata na baamtuwaat njàng mi naa ko baamtuwaat léegi nag fii nga bàyyi fi xel mu ne fa in kaana su fekkente ni zalika loolu fàtte googu mu fàtte biral wala yalu fi suurati si saar wi rek la ko fàtte wax daxaa moom rek daxaa na ko baamtu waaye sujjóot du ko si war bu fekkente ni saar wi rek la maanaam dafa jàng fatiha ba mu jeex si julli yalu mu juum di ko biral ba fatiha bi jeex wala moom dafa jàng fatiha si jullik yalu juumu si da koo yalu mais mu ñëw ba si saar wi di ko biral ba saar wi jeex fekk ne si saar wi rek la juum mu ne bu dee si saar wi rek na baamtuwaat njàng mi ba saar wi jeex bu ko defee nag moom mu continuer julleem te sujjóot du ko si war moo tax mu ne bu fekkente ni dafa nekk baamtu boobu fi suurat si saar wi wax daxaa moom rek daxaa na ko baamtu wala sujjóot alayhi te sujjóot du ko si war waaye wa in kaana su fekkente ni dafa nekk fil fatihati si fatiha bi daxaa na ko baamtu waaye nag bu sujjóotee nag bu ko baamtoo nag lu ko si war wa sajada na sujjóot ba'da salaam ginnaaw sëlmal gis nga kon diggante fatiha ak saar masalan yow danga tàmbali di yalu léeg-léeg mën naa dal nit di yalu nga daal di tàmbali saar wi nga tàmbali nga kàbbar rek di yalu te fekk ni julli biral la nit ñi déglu ba xam ne yow mii kat da nga yalu fàtte la ñu ne la subhanallah sa xel dikkaat te fekk ni biñ la koy wax yow jeexal nga fatiha mais duggagoo saar wi da ngay tàmbaliwaat fatiha ba nga baamtu ko daal di koy biral parce que da ngaa waroon a biral soo ko baamtoo nag continuer sa julli ba sa julli jeex da ngay sujjóot ba'da salaam parce que si fatiha bi la bu doon nag loolu si saar wi la dal nag moom da nga koy baamtuwaat moom saar wi waaye doo ko sujjóotal moo xam nga yàllu foo waroon a biral wala nga biral foo waroon a yàllu kon gis nga diggante bi ni mu gàtte waaye ni mu amee solo moo tax jamaj buñ ci duggee duñu bëgg di guddal dars yi mais dañ koy tënk pour yow mi koy déglu waxoon nañ la ko ci dars yi weesu pour yow nga mën see jariñu bu baax comme que dañuy duggaat nag beneen buntu ci jamaj kon dañuy taxaw fii pour bañ ñu duggante wala nga jaawale ko su ko defee ñoo ngi koy def suñu dars bi nga xam ne mooy dars bi mujj bi incha allah di ñaan yàlla nañu yàlla dafa dégg topp wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman